dara gënu cee gaaw média ak tamit maanaam togg xeli nit ñi ba ñu am culture ak li arab di tuddee tawiya maanaam fexe ba jox leen ak dégg ak xam fan lañu war a teg seen tànk ku nekk xam ne média dara gënu ko cee gaaw ñi ngi wax nag ci façon bu général boo xam ne bii léegi après bu ñu trombee tomb yi danañ dem ci biir l'islam moom particulièrement nu mu gisee wàllu média ba léegi xam nga yemuñ ci côté boobu ba ci li ñuy arab di tuddee tër fii tubaab yi di ko tudde loisir xam nga ne côté boobu it média fi ñu toll ni mi ngi ciy liggéey moo xam da koy positif wala da koy négatif lu ci mën a am média mi ngi tasaare kon léegi média dafa mujj bisu tey fii ñu toll ci àdduna bi dafa am impact ci réew yi ak ci population yi ci jamono ak ci monde boo xam ne ku nekk xam ne ne jumtukaayu communication dafa tasaaroo ci biir population yi lu waral loolu jumtukaayu média ci population bi ngay dund yow day joxe li ñu tuddee arab di tuddee ay wazaif comme noo koy mën a waxe ci olof maanaam ay yëg-yëg ak yu nit ñi war a jëfe ci degré bu kawe daf leen du yem ci population yi lay renforcer waaye individu bu nekk personnellement dana la jox ay xabaar ak ay xam-xam après du ci yem mais média moo la mën a faram-fàcceel li nga déggoon te xamuloo nu mu demee média moo la ko mën a faram-fàcceel ba nga xam ne dana leer ci sa bopp kooku nag su ko defee xam nga day daal di bëmbësal li ko tàmbalee ci rajo bi ngay déglu wala télévision bi ngay jàkkaar lool wala journaux yi ngay lire ba ci internet bi ci wàllu internet jombul danañ dem ba àgg ci nga xam ne moom daanaka boo ko seetloo dafa mën a yëkkati àdduna ba ca kaw waaye noonu la leen mën a daaneele bañ dem fi gën a suufe kon ci tàmbali su fekkee ne alxuraan moom boo ci demee amul dara luy xew ci kaw suuf lu dul ne am nañ fu ñu mën a fóone xetu lu ñu sukkandikoo ngir tafsir mbir moom xam nga sax bari na rajo yoo xam ne yii bu heure joxe xabaar bu jotee léegi dañ la wax nashratul anba nga xam ne baatum naba ba alxuraan jëfandikoon jusqu'à présent fii am na télé yoo xam ne même terme boobu la ñuy jëfandikoon yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum fasiqun bi naba in fa tabayyanu an tusibu xawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimina gis nga foofu alxuraan wax ne yéen gaa yi gëm yàlla bu leen ab kàccoor wala saay-saay dikkeelee ab xabaar bu leen tëb rek gëm ko mais na ngeen biir lu toppatoo xabaar boobu ndax leer na wala leerul balaa ngeen di dal ci kaw aw nit ci ak umpale akuk ñàkk xam ku nekk xam ne aaya alxuraan bii la ko waraloon sallallahu alayhi wa sallam dafa am dëkk boo xam ne dañ ko ne yónneel ndaw ñu jox ko asaka yi ndaw loolu bi mu ñëwee ba jub dëkk bi kontaan ne ganu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw ñu génn di ko karsi moom mu ne wëkkat daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñu ngi ma yónni woon kat dama leen a jub ñu génn jëlee ngànnaay bëgg maa rey sallallahu alayhi wa sallam ma takk xare ba bëgg a dal ci seen kaw sallallahu alayhi wa sallam yàlla ni ko déet teeyal waa ji li mu wax du dëgg de bu leen ab kàccoor indi letee xabaar bu leen tëb rek gëm li mu wax bëgg a dal ci kaw waaye na ngeen biir lu ba xam li mu leen wax dëgg la wala dëgg benn tomba ngi noonu boo xam ne bi boo ko seetloo dafa dal ci biir xóotu fi ñu toll nii li média de jouer kon médiateur bi ki nga xam ne mooy médiateur bi kon toujours warta doon ko umpali diine war ndax média il faut mu ànd ak ay axlaaqiyaat li tubaab yi wax éthique faw mu am tamit ay muqawimaat comme li ñuy wax ay ingrédients waaye faw tamit média ci jëmmi boppam mu am li arabtu dawaabit faw mu am lu koy contrôler mais bu fekkee ne kiy joxe média bi dafa doon ko ne dafa libre ci wax libre ci xalaat te amul leneen lu koy contrôler su boobaa la média di yàq boo ko seetloo muy gën a bari la média di defar benn ñaareelu tomb bi suñ borom dellu wax ne wa iza jaahum amrun min al amni aw al xawfi azaa'u bihi nga xam ne léegi sax baatub isaa boobu alxuraan wax mu rajo léegi isaa la tudd te baatub isaa boobu alxuraan jëfandikoo woon na ko d'abord azaa'u bihi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minkum la alimahu lazina yastanbituunahu minhum walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu la tabaxtumu sheytaana illa qalila alxuraan ne gaa yooyu nga xam ne
ñi ngi nekk ci seen biir bu leen mbir dikkalee moo xam ne dafa aju ci wàllu sécurité wala mu aju ci lu leen di tiitloo dañuy gaaw dem wesaare ko xabaare ko mu ne buñ ko delloo si woon ci yonantu bi yàlla bi ak ñi nga xam ne ñoo yeyoo mbir moomu mooy ulul amri minhum la wax te bokk ci yéen su boobaa gaa ñi nga xam ne dañuy ballulu mooy borom xel yu ñor yi di ballulu su boobaa ñoom danañ ko xam mu continuer su du doon gëneelal yàlla ak yërmandeem da ngeen topp seytaane ñaari aaya mi ngi noonu ñetteelu aaya bi nga déglu ko moom udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana waaye wa jaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili huwa a'lamu bil muhtadin alquran ne na nga woote yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëme ci sa yoonu borom bi ci njëkk bil hikma ci sagesse na tege ci hikma wal maw'izati la xam nga boobu am na kuréel soo demee ci imaamul Ghazali ci téeréem bi nee na ñetti tomb yooyu alquran tudd nee na benn bu ci nekk am na kuréel bu ko yeyoo am na nit ñoo xam ne ay xikam moo leen di convaincre am na ñoo xam ne wal maw'izatul hasana am ñoo xam ne waaraate wu rafet moo leen di convaincre wa jaadilhum billatii ahsan nga dagg sante ak ñoom ca nam gën a rafete am na ñoo xam ne tamit ji daal danga sante ci borom xam-xam yu xóot borom xel yu leer danga sante ak ñoom moo leen di convaincre wal maw'izati wa jaadilhum billatii inna rabbaka a'lamu biman dalla an sabiilihi wa huwa a'lamu bil muhtadiin kon nga daal di seetlu kon ne li yenn ci borom xam-xam yi di wax ne amul dara luy judd ci jamono lu dul bu ñu delloo ci lislaam danañ gis ay tomb yoo xam ne dana dëppoo ak loolu xam nga jox naa la ñetti aaya alxuraan yoo xam ne benn boo ci settantal te teylu woon ko bu baax xam nga uddu lañ wax yoon sallallahu alayhi wa sallam wooteel sëriñ bi yow personnellement ngay wër individu bu ne nga tase ak moom woo ko ngir convaincre ko sëriñ bi ak nga toog tey léegi ci benn rajo di wax mën a dàmbale ay millions ngi nit wala ci écran télévision bi nga sa jëmm partagé wu nekk millions ngi nit ban moo gën a efficace ban moo gën a jotal ci wàllu woo nit ñi ak jox leen xabaar ku nekk xam na ne fi ñu toll nii média moo ci gën a gaaw ñetti tomb mi ngi noonu ñu jëlaat ñaari tomb yoo xam ne moom dafay aju ci beneen tomb boo xam ne dafay aju ci sunna ndax lee alxuraan la muy lii ñuy def muy nodd waxtu julli bu jegesee xam nga ne dañuy nodd lu mu doon dañuy annoncé ne waxtu julli mi ngi waaj a jot ku nekk xam ne ne jullit yu njëkk yee bi lislaam di soog a ñëw dañ daan daje dañuy xam heure julli ne jot na ñoom ñëpp ñu daje ci ay rendez-vous yoo xam ne dañ leen ko jox te kenn du woote bi nga xam ne dem nañ ba bari ba kër yi ci bokk village yi yëpp dugg ci sallallahu alayhi wa sallam xalaat ne war nañoo wut yoon woo xam ne ci la ñuy woo nit ñi ñuy daje si waxtu julli saxaaba yi bi ñu dajale ku nekk joxe sa xalaat ñenn ñi daal di wax ne dañoo war a jël lu mel ne genre trompette yooyu nga xam ne moom la juif yi di yore moom la ñu war a wut di ko ëff comme ni juif yi def am ñu ne déedéet dañoo war a yor ay jóolooli di ko fëgg comme yi waa kër labbe di waaye ñaar yooyu buñ ci wax rek xelum yonentu sallallahu alayhi wa sallam du ko rafetlu ba jataay bi tasee dëppoo wuñ ci lenn biñ demee rek ba guddi jot kenn ku nekk di dallu saxaaba yi ku ñuy wax Abdullahi ibnu Zeydin ne gàmm di nelaw suñ boroom indi laat ko lu mel ne mbir moomu fas yéen leen xamal xam-xam yu bees bi nga xam ne Abdullahi ci gént gi mu gis lu yéeme mu suba jot mu daw ñëw xabaar si ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lan la gis dafa gént gis ko sol yére yu verte waa jooju sol yére yu verte yi yore lu mel ne ab jóolóoli ci loxoom mu ne ko jaay ma lii nga yor mu ne ko loo koy doyee mu ne ko dañ koy yëngal bu heure julli jotee ñu war cee daje dañu war a daje di ci julli bi Abdullahi waxee loolu borom yére yu wert ne ko ndax duma la tegtal leneen lu gën loolu mu ne ko loo may tegtal mu daal di koy wax nodd ci nelaw gis nga nodd gii nga xam ne waral danaay faral di wax ne gaa yi am na lu jóg ñu naan la bidaa ak lu ñu sos nodd gii ñuy jëfandikoo di waajal julli fi ñu toll nii Jibril jógagul ko asamaan indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax moom ci personnellement moom ci boppam xalaatul nodd saxaaba yi ñu gëm ñi ñoo tëdd di nelaw Abdullah ibn Zayd tëdd di nelaw suñ borom xamal ko gis nga ko nii waa ji ne ko da ngeen di wax allahu akbar
ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah ashhadu anna muhammadu rasulullah beneen nodd àgg bi Abdullah ibnu Zeydin yeewoo ci nelaw yi ne bërét waaxu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko sallallahu alayhi wa sallam daal di bég lool ne ko jógal ànd ak Bilaal ndax Bilaal moo la gën a foor kàddu ngeen dem ca jàkka ja nga di ko saa Bilaal di ko wax naka la nodd gi jib rek Seydina Omar ibnul Xattaab ne bërét ci ay nelawam rek mbalaat maa ngi diree ko nga xam ne saluta gàddu yëkkati yëre yi sax mi ngi ñëw naan giñ naa ci ki la yónni ci dëgg waajooju lim gis noonu la ma ko yàlla wane nga xam ni ko Abdullah ibnu Zeydin gisee noonu la ko Seydina Omar ibnul Xattaab gisee foofu loo ci daal di gis kon léegi ci kaw minbaru jàkka ji lañ doon taxaw di nodd finalement léegi ñu mujj am ay rajo ay haut-parleur yu ñuy samp waaye xoolal léegi fi ñu toll nii rajo yi ci monde bi fi ñu toll nii bu heure julli di jot rek fi ñu toll nii benn rajo muy télévision ak rajo yëpp fi ñu toll nii da ngay jékki-jékki rek sa boo doon seetaan sa télé wala sa da ngay jékki-jékki mu daal di yëkkati ak nodd ba tey kon lan nga ciy déggaat foofu importance bi nga xam ne média bu fekkee ne jaaral lañ ko ci yoru njub fas yéene mu jëriñ nit ñi dana jouer rôle boo xam ne bii dana amal njëriñ lool diine léegi ñu dolli beneen xisa foofu ba tey ci diggante muy information ak média fi ñuy mën a sukkandiku ci alxuraan rek xoolal yontu yàlla Suleymaan piccam moomu ñuy wax hut moom la olof yi di tuddee picc si njubur Suleymaan nekk ci Jérusalem xoolal Balxiis nekk ca réewum Yaman picc moomu naaw dem dellu siwaat Suleymaan bi mu ko gisul wa tafaqada tayra fa qaala maa li laa aral hudhuda am kaana min al ghaa'ibina la u'azzibannahu azaban shadidan aw la asbahannahu aw la yaatiyani bi sultaanin mubin hudhud xaw ma fu mu nekk waaye bu ñëwee tey danaa ko rendi wala mu mbugal mu rëy wala mu indil ma preuve bu leer nañ mu toog diir bu gàtt rek picc si njubur ñëw ni cëpp ci kanamu Suleymaan ne ko indil naa la xabaar bu wóor mu ne ko lu xew mu ne ko fekk naa nit ñoo xam ne jigéen mooy seen buur ñu di ko jaamu ndaw soosu am na benn trône bu rafet maa ngi ko fekk moog aw nitam ñuy sujootal jant bi waaye sujootal lu ñu yàlla gis nga ba na xew-xew ba àgge nga xool diggante boobu ni mu soree nga xam ne picc moo dem joxe jëli xabaar bi indil ko Suleymaan foofu it nga daal di ciy jëlaat kon wàllu xabaar ci jamono yooyu nga xam ne fi ñu toll amuñu jumtukaay yi ñu am kon nga daal di gis joxe xabaar encore fi ñu toll ngay sukkandiku gis solo si nga xam ne si am na ko foofu it di luñ mën a sukkandiku fóon xetu lu aju ci wàllu média dem sukkandiku ci alxuraan léegi kon ñu wax importance bi nga xam ne média am na ko kon léegi ci jamono bii nu toll yi nga xam ne war na koo def bu ko deful li war na ko def bu njëkk mooy isbaau raxbatil jumhur fi taallum population yi li ñu soxla ci wàllu xam ak xamlu déjà léegi média war na leen koo jox kon nag léegi ñun suñu réew mi di Sénégal ñi nga xam ne ñoo yore wàllu média kon problème dal nay am est-ce que ñun suñu télévision yi nekk fii ak suñu rajo yi nekk fii ndax li ëpp ci seen temps dañ koy def ci lu yee nit ñi ak xamal leen defuñu ko seen temps bi ci ëpp boo ko seetloo fi ñu toll ni ay fecc ak musique ak jël ay théâtre que yoo xam ñoom dañuy doflu ak dajale ay góor ak jigéen yu tëdd daanaka moo ëpp xabaar yi tuuti lañ ciy jox luy yee nit ñi di leen taxa bu fekkoon ne sax waxuñ ci wàllu diine waaye yoo xam ne daf leen di jox culture nag bu ma ko waxee mooy ni nit ñu yeewu ñu gisee culture waxuñu la Sénégal lu ñu tudde culture nga xam ne mooy soli sagar ak tëb cëppeelu def yi fii dof loolu moom sëñ bi l'islam du diina du nangu mukk loolu ñu di ko tudde culture ñaareel bi mooy taabiatul jamaahir wa ilhamuha bil fikri wal mabadi wa ruuhil amal al jamaai mooy média dafa war a préparer population bi ak yenkeewal leen ay pensée ak principe ak ruuxu jëf nga xam ne lii xam nañ ne nangam si buñ koy def kenn warta delta gannaaw ñëpp a àndandoo war koo jëfandoo te muy jur positif boo xam ne day jariñ réew mi ñëpp a koy bokk xam ne su boobaa amul ku gëm ak ku gëmul anam gi nga xam ne moo gën a matale
ñetteel bi mooy daamu wa dafu tanmiyati al ijtimaaiya wal iqtisaadiya wa siyaasiya mooy média bokk na ci rôle bi mu war a jouer dafa war a avancer suñu koom-koom ak suñu yokkute dafa war a avancer société bi dafa war a avancer économie bi dafa war a tamit ñiy tudde ay seen bopp ay politiciens daf leen a war a defar ñu doon nit ñu dëggu waruñoo doon nit ñoo xam ne ay naxaate kat rek la ñuy doon wala la ñuy tudde politique ñu ngi koy xalaat yooyu ñu ngi koy jële ca nasaraan ya lu demee ne livre Machiavel boobu nga xam ne maanaam àggal fa nga bëgg a jëm rek foo jaar baax na moom li bon daal mooy nga bañ a àgg ci say objectif waaye foo jaar ba àgg ci rek baax na ku nekk xam ne loolu du politique bu baax. ñeenteel bi mooy tarsiixul qiyam al asliya wa tahzibuha wa muhaarabatul mafahim wal muxtaqadaat ad darra dafa bokk ci rôle bi média tamit war a jouer mooy yi nga xam ne mooy ay valeur yu fondamental média daf ko war a yittewoo te it daf ko war di fóot di ko laabal te it média dafa war di xeex mboolem ak dégg ak ko xam-xam boo xam ne bii ak ay pas-pas yoo xam ne yi dafay lor population yi loolu tamit média daf ko war a xeex moo xam ki yor média bi gëm na diine wala gëmul diine d'abord. juróomeel bi mooy naqalul afkaar wal maalumaat média toujours dafa war di toxal ay connaissance ak ay xalaat yoo xam ne nit ñu baax ñoo ko xalaatoon am ñu gëstu bi gis ko wala ñu xam ko média dafa war di toxal loolu di ko wesaare ndax moom bu wesaaree day daal di gaaw a tasaaroo média dafa war di liggéey ci côté boobu. juróom-benneel bi al i'laam yal'abu dawran haaman fi tarxi munjazaati al xadaara wa saqaafa fi naqli xadaaraati al umami al uxra média dafay jouer rôle bu am solo tamit ci civilisation bu nit moo xam réew mu mën a doon ndegam daal civilisation doomu aadama mas naa créé ci kaw suuf loo xam ne lii yokkute fu doomu aadama la mu làqatu média dafa war a jël loolu placé ko moo xam lu ñuy xool wala lu ñuy déggal wala lu ñuy liir la média dafa war a yitte woo loolu. juróom-ñaareel bi mooy yi nga xam ne xam nga fee dañu wax naa léegi ne valeur yi nga xam ne yu fondamental mais même yi nga xam ne ay valeur yu spirituel la wala yu idéologique tamit média daf ko war a yittewoo. média daf ko war a yitte waaye média su fekkee ne gëmul lu spirituel lu matériel rek la gëm xalaatu ñoom ay Karl Marx ak Lénine ak philosophe yooyu nga xam ne ci wàllu ceytaan rek lañ doon xalaate su ki yore média bu fekkee ne côté boobu rek li yittewoo su boobaa média li muy détruire moo ëpp li muy tabax dégg léegi kon xalaat naa ci sa tomb bu njëkk bi média d'une manière générale rek loolu ñu ci jot def tomb jot naa taxawlu foofu. jërëjëf sëñ Saliou yaakaar naa lu am solo te dana jëriñ ñi bàyyi xel ñu xam ne kon ni nga ko waxee média lu am solo la ci am réew waaye nag am na lum laaj te loolu yaakaar naa li Alxuraan wax rek ci lay njëkk a ñëw mooy information bi moom dafa war a doon lu ñu topp loo xam ne ni ko Alxuraan waxee lu ñu war a wërlu la ndax yàq gi ci juddoo bañ ci am mu doon itam loo xam ne kilifteef bu koy contrôler ndax tudd nga ak contrôle mën cee ñàkk waaye ñu boole ko ak xikma boole ko ak mawhisatul xasana loolu yaakaar naa dana tax rôle bi mu war a jouer ci ni nga ko waxee ci yar nit ñi ak éduquer ak fexe itam ba idéologie ak gëm-gëm yi ne ci xeet wi ñëpp jëriñoo ko yaakaar naa loolu alxuraan moom rëdd na yoon yoo xam ne bu ci média yëpp doxoon dana jëriñ ñi ni te lor yu bari yi ci seetlu du ci am kon yaakaar naa ni nga ko indee noonu motale na danañ mën a dugg kon ci suñu ñaareelu tomb te njëkkante ak waxtu wi. ñaareelu tomb bi muy kon l'islam particulièrement moom ni mu gisee média l'islam ni muy tënkoo ci média am na luñ ci junjoon mooy média ci l'islam nit ñi nga xam ne ñoo koy déglu wala ñu di ko seetaan wala ñu di ko liir duñ ko yër rek mu doon lu reetaan loo wala loo xam ne day dem jàll waaye bu dee ajee ci diine l'islam ni muy tënke moom faw mu renforcer population bi loo xam ne mi ngi koy tibbe ci téereb suñ borom bi faw li mu leen di présenté yéen faw mu tibbe ko ci sunna wala mu dëppoo ak sunna ndax xam nga ne julli di seen source yi ñuy àtte woo alxuraan lay doon wala sunna wala ijmaul umma ñetti tomb yii buñ ci gisul fóonul xetu li ñuy àtte woo
su boobaa léegi ñu dal di ñëw léegi ci xiyaas l'islam buntub xiyaas du ko tëj ba saa di taxaw lii ñuy war a atte lii ñuy war a waxtaane seet nañ alxuraan ba mu daj gisuñ ca dëgg-dëgg fuñ ko atte seet nañ sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisuñ waxam ak jëfam ak iqraaram fu mu ko saxale léegi ijmaawul umma bu ñu nee ijmaawul umma léegi mooy Malik Shafii Abu Hanifa Ahmadu Muhammad ñeenti ngir yi la ñuy tuddee ijma suñ ko gisul na léegi dañuy taaj borom xam-xam yi ñoom ci ñetti sources yee jàll ñu seet fu ñu mën a ballu loolu lu ñu àtte mbir mi kon léegi média ni ko l'islam gisee faw li muy présenté nii day jóge ci alquran wala mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu concordé ak yooyu kon nag benn bu nekk mubashir maanaam loo xam ne lu direct lay doon jaar ci jumtukaay yi média di utiliser mooy ñett yooyu ma tudd léegi wala mu nekk indirect waaye lu ci mën a am dana li arab di xalfiya dana am xalfiya waasi'a dana bàyyi daal jeexit wala impact yu yaatu yoo xam ne yii day gën a xóotal tasaare doctrine l'islam doctrine Muhammad alayhi salaatu wassalaam loolu moom su dee ñi nga xam ne tukki wuñu wala xamuñ lu bari ci àdduna bi rek seen Sénégal gi ngay dégg ñuy complexe ñuy wax naan l'islam Sénégal réewum l'islam nga dégg jullit bi complexe naan réewu du l'islam wala sa télévision bi nangam da nga koy jagleel wàllu diine waaye États-Unis man nga xam ne dama fay dem lu baree bari la fa nekk ci ay chaînes yoo xam ne du ñu waxe ci lu dul christianisme dégg nga de dañuy wane fu ñuy baptiser nit ñi wala seen église yi jour yi dimanche yooyu képp lañ wane wala ñu dugal seen diine ji wala ñoo xam ne ji bind nañ ci téere du ñu jàngale lu dul loolu ci la ñuy nekk lu war a ay téeméeri maanaam compte nañ fa juróom-ñaar fukki chaînes yoo xam ne ci loolu la ñuy xëy ci la ñuy gont kon loolu sëñ bi du njombe Sénégal gi ñu am lu mel ne seen chaîne bii nga xam ne dañu féetewoo di jàngale wàllu diine rek ak doctrine Cheikh Ahmadou Bamba loolu dama ne faveur bu rëy la daraja bu rëy la te ku xam dara tidib jullit da nga ko war a tiitaroo da nga ko war a dooleel léegi kon objectif yi nga xam ne média islamique daf ciy taxaw ci jamono bii nu toll day tege ci ay fondement yu xaw a limu bu njëkk bi mooy d'abord day woo nit ñi jëme leen ci tawxiid d'abord day woo nit ñi jëme leen ci tawxiid woo leen jëme ci tawxiid loolu tekkiwul ne nit ñi amuñu woon tawxiid waaye daf leen di war di tazkir di leen fàttali te fàttali boobu dafa war di continuer tout le temps ndax alxuraan sax bañ na wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina del fàttali ndax fàttali day jëriñ way gëm yi benn ñaareel bi nga xam ne ci objectif yi nga xam ne média islamique daf cee war a insister mooy woo jullit yi kenn ku nekk ci ñoom di woo sa moroom mu bara def loolu ci seen bopp ne ku nekk da ngaa war di woo sa moroom ñu daje ci aw yiw xam naa ne gis nga ci xekk ma sax Cheikh Ahmadou Bamba gis nga fa mu wax ne ak texe ba texe jeex mi nga daje ci niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lil xayri yéen aw yiw dégg nga de wax aw yiw jëf aw yiw média islamique tamit fi ñu toll dafa war a informer mboolem individu yi nekk ci population bi def loolu ci seen bopp ba alxuraan dafa ne wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bi sabri nga xam ne mutuellement la war a doon na ngeen dinañ dénkante dëgg mais nañ dénkante muñ maanaam woo jullit yi jëme leen ci ñu dellu ci jawharub lislaam ak ci tashriix maanaam luwaab l'islam bi nga xam ne bu ñor la mu xóotal ko ci biir bakkanu jullit yi loolu it dafa bokk ci objectif yi war a nekk média boo xam ne dafay tuddoo l'islam beneen tomb bi mooy média ci l'islam war na bokk ci ay objectif am muy yëngal ngëm ci bakkanu ñi muy waxal ku nekk xam ne nit mën na toog fii sàggan romb nii rek benn cassette bu ñu teg wala ne jàkk ci télé benn image taxaw benn minute rek loolu frappé ko dindi négatif yu nekkoon ci moom daal dugal ci moom positif parce que suñ borom moo sàkkee noonu nit loolu bu fekkoon ne dem nga ci ba xóota yonent sallallahu alayhi wasallam lu waxe ne xalbul mu'mini bayna isba'ayni min asabi' ar-rahman ba am bu ne yuqallibu kayfa yasha'u xolub aji gëm mi ngi ci diggante baaraam yi suñu borom di ko bittar ñi nu mu ko soobee
bul jàpp ne baaraam yii nit am nag moo tax ñuy wax noonu xam nga secret wax jooju sax daanaka moo dëppoo yàlla yaa muqallibal xuluubi xallib xuluubanaa anil uyuubi ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan ñaan lu bari yow yàlla suñu borom tabaaraka wa taala yàlla na nga wëlbati suñuy xol ba ayib du ci dugg dégg nga kon dafa war a yëngal ci bakkanu wëy gëm yi ñi muy waxanteel ak société islamique bi muy waxal jeqar bi ci seen biir yëg-yëgu diine jeqar bi ci seen biir li ñuy tuddee wahyu mooy ak dégg ak ko xàmmee ak éducation ak yar tamit daf ko war a yokk ci ñoom tomb bi nga xam ne mooy war a mujj ci yi nga xam ne dafa war a nekk léegi ci côté boobu ci objectifu média islamique mooy yi nga xam ne mooy ay réalité yu religieuse média islamique daf koo war di ñoŋal daf ko war di aar toujours muy def loo xam ne da koy aar ndax xam ngeen ni jamono bi ñu toll loolu lu mat a yaatal la ndax léegi diine ji moom sëñ bi maanaam tool bu dajji ko la rek léegi lu neex nit léegi mu wax ko ci yematuñ ci waaye fi ñu suñ biir murit gii boo ko seetloo léegi daanaka dafa mel ne ngooy gu tas gis ngeen fan yi ngeen dégg ay xale yu ndaw jóg sax àgg jël bayiti Sëñ Tuubaa di ko falsifié di ko jàddal di wax seen bakkani bànneex ak ñoom dañuy def yoo xam ne buñ te léegi adduna bi dara umpeetul loo wax wala nga def ko léegi dañ koy daal di bind léegi bitim réew tubaab yi dañ koy jàng arab yi tamit dañ koy jàng fan yee ci gannaaw xam ngeen ne France Inter seen émission yi ñuy def ci di ko wax ci wàllu arab xam nga jamono yi am na wax ju ñu wax ci yoonu murit am lu ñu bind te loolu bu tasaaroo jàppe gi ñu jàppe ay nit yi paix ba nit ñu yaatale fële fu mel ne États-Unis loolu bu ñu demee ba gis ko dañuy wax ne voilà nit ñi ngeen jàpp nit yi jàmm ndeketewul nitu violence lañ ndax naar yooyu dañoo wax ne ñooñu kuréel lañ boo xam ne léegi ku leen wax dañ lay rey te xam nga yooyu te loolu lépp wàllu média la su fekkee dafay am luy jóg di négative média tamit dafa war a jóg fi ñu def contre attaque bu nekk dafa war a am contre attaque kon ñi nga xam ne dañoo jóg tamit jàddal ni ñu war a dégg l'islam ak ni ñu war a imaginer l'islam lu ko nar a jàddal média dafa war a jóg réparer waat ko jubbanti ko si Ahmadu Bamba moom li ñuy wax gàcci ngaalaama su fekkoon ne li mu bind kenn xamul nu mu toll li mu bind su fekkoon ne ñun murid yépp dañ ko yittewoo di ko lire di ko waxtaan di ko jàlle ci média yi sëñ bi yi ngay dégg yépp doo ko am ndax même wàllu tawhid bi nga xam ne wax naa la ci ginnaaw ne média dafa woote jëme ci man gis naa Sëñ Tuubaa juróom-benn fukki tomb ak juróom-benn yu mu def yoo xam ne ni ñu war a fase ak lu ñu warta fas lépp wax na ko ci biir tomb bii ñu toll Sëñ Tuubaa àgg na ci foofu neen ni ñu déggee ni l'islam dafa am ay sawaabit ak i mutaxayyiraat ay sawaabit mooy yoo xam ne yii dañ koo fixé dafa mel ne ciment bu ñu muul nga xam ne noonu lañ koy bàyyi xel xalaatul mën koo jéem a soppiwaat Sëñ Tuubaa daal di wan lu mel ni julli dafa jot nit ñi julli ñu ne la yow xanaa doo julli nga ne am na beneen façon julli bu dul julli bi julli bu dul jàpp ak sëgg siggi rukkoo salaamaaleykum Sëñ Tuubaa ne suñu julli jotee ku leen bëgg indil beneen façon julli bu dul jàpp ak kàbbar julli loolu da koy daal di génne ci l'islam day daal di dugg ci biir yéefar yi génne asaka jot nga bëgg a créer daal di ne suñ borom de laabal bakkan la man laabal naa sama bakkan jarul may jël alal xar ak bay duma ci génne wala alal indi beneen façon asaka loolu day génne nit ki ci l'islam yóbbu ko ci kéefar nit ki noonu fi ñu toll koor jot ñu ne la nañ woor nga am na beneen façon woor bu bokk tëg téye sa biir bàyyi ndox ak lekk ak naan ku nekk xam ne ne koor ñetti daraja la waaye daraja bu njëkk boobu mooy bañ a lekk bañ a naan suba ba ngoon jot soo demee ci Masaalikul Jinaan xam nga Sëñ Tuubaa nam la misaalee dëgg-dëggi koor xam nga Imaamul Ghazali dafa indi sawmul amma sawmul xusuus xusuusil xusuus soo seetloo Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa indiwul titre yooyu waaye régime la xam nga bi naan fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli maa yufdi fatan li sahwi bay wax amsik an nazari lil xaraami ila axiri yi foofu déggin yooyu nga xam ne koor nii lañ koy defee ni ko sallallahu alayhi wasallam doon defee ba ak suñ jamono Sëñ Tuubaa di ko defee noonu julli niki noonu aj màkka niki noonu génnee asaka niki noonu nga xam ne kon média dafa war a ñëw protéger yooyu it ndax wa inna shayatina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim li yujaadiluukum alxuraan nee na seytaane dafay ñëw di wax yu ay wàllu yu ngir ñu tase yéen ci terrain bi daal nga seen teg yéen mais bu ngeen leen toppee rek daal di nekk ay mushrikoon ñoom comme ñoom kon média yi dafa war a ñëw ngir protéger
réalité islamique yooyu ni ñu ko déggee mu war koo aar ñu bañ a ñu lànk bañ a nangu mustalahaat yi nga xam ne Occident ñoo koy créer léegi di ko complexé loo julliti ala sabilil misaal léegi fi ñu toll mooy baatub terrorisme ñun bokku ñoom nuñ ko jàppe de ñoom baatub terrorisme bi ñu koy wax fi ñu toll ni l'islam la ñu làmb ci biir daal di utiliser ci baat boo xam ne bii du tudd l'islam ñoom dañuy xeex suñu diine ci turu terrorisme ñun ñu ànd ak ñoom di leen xeex la suñu diine ñu nekk ci ginnaaw nag dañu xàqtaay su ko defee suñu journaliste yi nga xam ne amuñu bopp xàmmeewuñu da ngay dégg ñu voilà jihadiste ba feel wala islamiste ba wala terroriste ba te yëgoon ne yow fi ñu toll li ngay wax nii dañ la ko leel yow nga di ko wax rek di ko waxandoog tubaab bi waaye yow la ñuy attaqué yow la ñuy xeex sa pas-pas kon nag média dafa war a def ci way gëm yi ne dañoo war a fiir ci suñ pas-pas yi diine xawma kan la ñuy war a jàngal loolu waaye taalibu bi Sëñ Tuubaa moom waree su koo jàngal loolu gis nga borom ak nafahaatul miskiya téere boobu xam nga naar bi taalif na ko ba mu pare te Sëñ Tuubaa ngi ci kaw suuf xam nga ni téere boobu kon boo ko seetloo la ci gën a bari kon lu wér lay doon naar bi wax na ci benn téere bi nee na ci njaareem commandant Jurbel bi dafa woo mboolem sëriñ si ak nit ñi dajale leen responsable yi notable yi yëpp Sëñ Tuubaa bokk ci ñi ñu woo biñ tegee taabal ji tubaab bi toog tiim taabal ja tiim toog ci siège bi tiim taabal ji mu toog mu nga sës ca miir ba ca penku maanaam am na espace diggante taabal ji ak miir bi ca penku am na espace waaye ginnaawam lépp nit ñi toog nañ ko ba mu fees bi Sëñ Tuubaa accès amul fu mu toog lu dul fii ci kanam te bu toogee jàkkaarloog tubaab bi dana wan ginnaaw penku te Sëñ Tuubaa moom du toog fenn wan ginnaaw penku fu mu toll penku Sëñ Tuubaa daal di toog ñëw ci kanamu taabal ji toog wan ginnaaw nit ñi nga xam ne moom nit ñi topp ci ginnaaw tubaab bi Sëñ Tuubaa moom dafa jublu penku wan ginnaaw nit ñi tubaab bi yëpp leen ndaw ne wax leen sëriñ bi ne ko lii nag du jox war ma nit ñi toog mu wan leen ginnaaw Sëñ Tuubaa ne ko kat man bi ma ñëwee damaa fekkul fu ma toog te mënumaa wan ginnaaw penku ba tubaab bi dama ne ñëpp jóg ñu sensé jataay bi ba may Sëñ Tuubaa fu mu toog sëñ bi xoolal googu fiir ci pas-pas xoolal googu dëgër moom dëgg la de jihaad loolu mooy jihaati paix waaye kenn du ko mës a mën a déranger luy tolloog sëñ bi xëfi nu bët ci pas-pasam wala position boo xam ne bii jël na ko loolu waxuma la ay taalibeem waaye képp ku di jullit rek loolu war nga ko doon ci Cheikh Ahmadou Bamba kon nii ñuy def duñ ñu ko def kon nag su fekkee ne objectif bi nga xam ne bu pratique la war a nekk ci média islamique wala média de façon générale boo ko seetloo lu ko yitteel mooy nit ndegam média yëpp xam nga média yi boo ko seetloo nit lañ yittewoo soxlawuñu rab yi soxlawuñu bàyyi may mooy lan tàggat jumtukaay yi nga xam ne jumtukaay média la pour àggale seeni xalaat ak seeni jokkoo ak seeni gis-gis jëmee ko ci ki nga xam ne moo jàkkaarloog ñoom di leen déglu wala jàkkaarloog ñoom di leen seetaan moo xam kooku mbooloo la wala benn individu loolu population la kon l'islam ak mboolem sax religion yi nga xam ne ay religion révélée la bàyyi koo kaw asamaan waaye loolu buñ ko dee wax yenn ni jartu tudd ndax ku nekk xam ne benn religion bu valable amatul ci kaw suuf bu dul l'islam loolu alxuraan na ko wa man yabtaghi xayral islami diinan falan yuqbala minhu fil axirati min al xaasirina kon l'islam moo fi nekk représenté mboolem religion yi kon boo seetloo léegi kon l'islam kon moo war a doon ki war a yittewoo kon média ak wala ciblé jëm ci doomu aadama yi fexe nu mu duggee ci yuuram ndax l'islam li mu lay jàngal mooy tabax sa àdduna ba noppi bu dund gi jeexee nga jëm dund gadul jeex léegi nga doon ku texe ba faw dégg nga kon l'islam dafa war a taxawee noonu média bi aju ci moom tamit war a taxawee noonu pour lan pour nit war a dund dëgg taxaw ci preuve yu leer mën a dund ci texe fii ci àdduna alaaxira géemu jëm tamit bu dee dem yóbbaale fa ak texe dégg nga kon boo seetloo Sëñ Tuubaa moom ala sabilil misaal Sëñ Tuubaa moom lan moo nekkoon média lan moo nekkoon jumtukaay yi muy informé xalimaam ak daam mais xalimaam ak daam googu boo ko seetloo jëlal sa xel rek nga sànni ko tuuti ci biir xasida yi nga xool Sëñ Tuubaa ni mu fonkee nidaa maanaam ak nidaa boo bàyyee bal yow muy dul xusaay da ngay Sëñ Tuubaa ni mu fonke nidaa mooy annoncement boo xam ne bi
population lay woo du woo benn nit xoolal nu mu waxee yaa jumlatal xalqi yaa jumlatal xalqi waaw yaa jumlatal xalqi shadoo lii yow ma fii yaxoosul mujrimuuna law ma bi ànd nii daare ne abdullahi xadima abdi ibni abdullahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima sëñ bi xoolal bi xoolal ni mu médiatisé ni mu généralisé waxul yéen samay taalibe yéen murid yi waxul yéen jullit yi waxul yéen waa Sénégal mais yéen mboolem bindee fi yaa jumlatal xalq xool waxut ak nit kese naga xarak bëyëg suuf ak asamaan see garab yëpp Sëñ Tuubaa xitaab na leen dégg nga wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi yaa jumlatal xalqi shadoo yéen mboolem bindee fi seereel leen ma bis ba nga xam ne kàccoor yi danañ làq yaraanga na ngeen ma seereel ne àdduna ak àllaaxira jaamu bi yàlla képp laa ma si doon jëwriñu Rasuul ray laa ma si doon waaye bëgg naa bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen waaye bañ naa bépp kàccoor bu góor ak kàccoor bu jigéen est-ce que xale Sëñ Tuubaa foofu tënkul mbir mi ci murit tënk ko ci Sénégal tënk ko ci biir jullit yi sa waaye fi ñu toll mbooleem bindee fi yàlla xoolal jógeel foofu nga delluwaat fu mu ne mu waaye xoolal yaa ahla barri yaa ahla baxri oo jooli barri fan la mu ne baxri saqaay kan mooy baxri saqaay mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xool nga xam ne dafa jéggi frontière yéen waa jéeri yemu fi mu gis ne da ngay traversé géej gi fekk yeneen monde foofu yaa ahla baxri yéen mboolem géej waa géej gi jàng leen jëm ci aji tedd ji aji baax ji mooy kan mooy baxri saqaay di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xoolal gis nga foofu ni daaw yi muy jëfandikoo waaye xoolal feneen yaa ayyuhan naasu budoo rabbakumu yaa ayyuhan naasu budoo rabbakumu bi ma bihi xayral wara jaakumu xooxat jàngee arab nga xam ne lu ko noonu li ñu tuddee istiaara xam nga yaa ayyuhan naasu budoo rabbakumu alxuraan la xoolal ni ko Sëñ Tuubaa defee léegi sadrul bayti dal di indi ajusul bayti yaa ayyuhan naasu budoo rabbakumu bi ma bihi xayral wara jaakumu yéen mboolem nit ñi jaamu leen seen borom waaye na ngeen ko jaare bi maa bii xayrul wara jaakum ci li nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indiloon na leen dafa mel ne su fekkee ne suñu minute yi sëñ Saliou foofu ndax dafa foofu ma taxaw ci ndax ni daaw yooyu nga wax dafa am solo te dafa yaatu lool ci bind yi waaw ni nga ko waxee ci ni muy wootee mais man dama seetlu itam buy mel ni soññi ni newul ci yàlla ya ayyuhal yahudu wa nasaara waaw yaa nangam sànq baara sumul muntaqimal nga jabbaara xam ne kon moom woote bi moom feeñ na ci woote na woone fi mu nekk mais woon na nit ñi ne leen dëgg ngaa ngi nii ñëw. waaw loolu nag xam nga fan la tege. moom recommandation la yore. xam nga moom wax na ne dafa wax ne fasdax bi maa tuumar wa arid anil mushrikiina dañuy waxoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na Rasulullahi moom ma ko wax ci sama jamono. dégg nga wa min ajaa'ib ibni Abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa arduhu bil awliya ila al xiyaamati wa kullun waliya sunnatuhu wa saana an bidai tabshiruhu xadimuhu bi fasdaxi soo demee ñi koy bind sax da ngay di fiñ ci ñu def entre guillemets dégg nga fas tax bi maa tuumat sallallahu alayhi wasallam dañ ko ne tasaareel liñ la digal te nga du mooy yéefari bu leen fàlle tasaareel Sëñ Tuubaa nee na sallallahu alayhi wasallam moo ñëw ne ma yow tamit yow mi nga xam ne revivificateur yi jamono ji yow it tasaareel heure tasaare beesal gi loolu yow it jamono jooju jot na dégg nga kon boo seetloo kon da ngay wax ne bokk na ci li média war a mën a jariñ média war mën naa fecc mboolem problème yi nga xam ne population yi am nañ ko waaye yellante kon ñi yor média yëpp fi ñu toll nii doon nit yi positif waaye bi ci gën gannaaw léegi na nga xam ne mooy internet boo ko seetloo waaye ñoom it yàlla dóor na leen wu xët ndax xam nga ne internet bi ñu ko créé yoon ak mu njëkk yañ ca daan yàq ak léegi ni ci jullit yi di faje seen aaju nga xool message yi ñuy jàllee léegi ba sax ñi leen di attaqué di fayonteeg ñoom di leen def lu dara jarul sax boo seetloo léegi ci biir ci internet boobu la ñuy jaar kon léegi muy su ma waxee média d'une manière générale internet bi dugg na ci télévision yi dugg ci rajo yi dugg ci journaux yi dugg ci dafa war a mën a régler suñuy problème éducation média war na koo régler mën na koo régler problème enseignement média war na koo mën a régler suñu problème mu diine ni ma ko waxee ci ginnaaw média war na koo mën a régler ndax ci biir média tamit lañ mën a jaar ba xam suñu mbokki jullit yi ñu bokkalul réew lañ leen di def te jaaduwul média moo ñu koy xamal ndax ñun ñii kenn ci ñun demuloo Birmanie te Birmanie actuellement yéen ñëpp xam ngeen
xeetu ruuxee nga suñ mbokki jullit yooyu lañ leen di def kérosène lañ leen di sotti taal jullit yi fa ñëw di jàngale lislaam ñu ñëw di leen yeew ci weñ ba ñu dëgër ñu sotti leen ay matt ki taal leen dajale junni ni ci benn stade war soldaar ñu arrosé leen ay bat ñu jóor leen ci biir géej gi jigéen moom dañ leen di wax fu ngeen gis jigéen ci rafet dagg leen baat bi ndax ñooy jur te ñi ñuy jur ñooy julli di bari loolu nga xam ne actuellement fii toll ni ñi ngi koy def julli di lan moo ñuy xamal loolu média suñu média xamale loolu ci la ñuy mën a def takkaatu boole suñu doole ak boole suñuy xalaat ba mën a dimbali suñu mbokki julli di lu mel ne li xewoon Inde ci at yi jàkk ji am juróom-ñaar téeméer at masjidu Babri ci Ayodhya indus yi ñëw màbb ko rey fa lu dul jeex ci ay julli média moo ñu ko xamal te ñun jóguñu dem Inde dégg nga de lay xew la doon xew Bosnie et Herzégovine ah musiba ya fa am lan moo ñu ko xamal média moo ñu ko la doon xew Sisaan muy Tchétchénie lan moo ñu ko xamal am na kenn ci sëti si Amadou Bamba yow ne sama xarit la jàmbaar la lool léeg-léeg mu dem liggéey ku mel ne Cheikhu Naabu Alaaji Baara Fallilu danay léeg-léeg muy dem ci réew yooyu daanaka di leen jiite julli ak di leen génn informé yu mel te loolu lépp dafa am solo ak cas bi nga xam ne moo ñu gën a jege nag subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa tineel yi nga xam ne Israël mi ngi koy gas bëgg suñ jàkka jooju màbb ak li ñuy def suñ mbokki Palestine yi guddeeg bëccëg loolu lan moo ñu koy xamal média xam naa ne li ñu waxoon waajal niñ ko bëggoon wax du xaj ci émission tey bi xanaa dañ leen di du ci xaj waaye nag danaa ñaan benn tomp gàtt ndax am na foo xam ne itam foofu ma dellu siwaat ci tënk rek lay doon mooy ñun murit bu ma nee murit mën naa wax sax jullit ñëpp Serigne Touba li mu liggéey te œuvre am bi média war ci am ñun lan moo ci suñ position ci liggéey bi nga war a def ba moom li mu bind te waxoon nga ne li gën a jiitu ci moom mooy xalimam média nag bu ñu ko waxee xalima moo ci jiitu mu liggéey ci layoo ci ak ñun fii njëkk fa ñu jëm lu ci suñu warugar lu ci suñu war taxawaay yaakaar naa tomb boobu laa boobu ñu tëjee waxtaan li war a nekk suñu warugar mooy maa ngi koy tàmbalee ci yéen kuréelu Hizbut Tarqiyyah yéen nii ngeen def vraiment nit ñu jàng yeewu nekk ay intellectuel mais seen xam-xam mënoon ngeen ko exploiter ci wàllu àdduna jëme ko feneen nit ñi ñu jaar ba am at waaye fi ñu toll yii ngeen créé ba àgg ci créer média bu mel nii nga xam ne toujours doo fa gis lu safaanoog l'islam xam nga sëñ Saliou la fi mosoon na wax ne lu dul l'islam aw ma ci defar aw ma ci yàq boo ko seetloo yéen loolu ngeen di dund képp ku bëgg yàllaa ko yonent tamit fi ñu toll nii war na leen a encourager war na dooleel seen liggéey bi lii kon d'abord dafa bokk ci suñu waru gar waaye tamit nag encore leneen li ngeen taxawee keroog bi ngeen ma yóbboo fële seen daara ji jël ay xale di leen former am na benn ku ñëw ànd ak woy juróom fan yee xale bu ndaw ànd ak baayam sol seen njamput yi bi mu ñëwee ni ma gisee xale bi rek daa xam ne yeewu na mais fu ma ko cupp rek mu dal ton ci alxuraan ma ne ko fooy jàng mu ne ma daara Hizbut Tarqiyyah fa lay jàng xam nga loolu la Sëñ Tuubaa soxla gone yi ñu teel leen a armé sol seen bopp yi bañ fees ba nga xam ne ëllëg kenn du leen mën a détourner après nag ñu am jumtukaay dañoo war a am ay télévision ami rajo yaatu ci internet bi même man mën a tasaare l'islam mën a tasaare doctrine boo ne l'islam rek nee nga doctrine Sëñ Tuubaa ndax doomi Sëñ Tuubaa yi ñoom boo leen seetloo fi ñu toll nii noonu lañ dunde ku mel ne Cheikh Moudou Mourtada Mbacké nga xam ne boo waxaa sa wax sax naan ko kërug Sëñ Tuubaa mën na waxal kërug l'islam rek Cheikh Abdou Khadir Mbacké gis nga nee nañ ma am na ñu ñëw ci kanamam ba ñuy waxam naan ko ñu àggale liggéey bi ci bu soobee Sëñ Tuubaa dafa leen bu soobee yàlla waxal bu soobee yàlla kon fi Sëñ Tuubaa jaaroon ñoom lañ jaar kon li nekk suñu waru gar ñun du tëdd nelaw de du exploiter Bamba ji ak barke bi sëñ bi ngir war ay oto yu rafet tabax taax yu rëy rek sëñ bi lekk gu neex sol ay bassin yu rafet bànneexal suñ bakkan loolu boo ko seetlu yi fi buur la loo xam ne boo demee sëñ bi fi ñu toll ni ki gëmul yàlla dàq laa bànneexu ñun am nañ beneen liggéey dëgguk Sëñ Tuubaa gi la ñu war a gëstu muy l'islam xam ko ba mu leer naññ fi ñu dund ko d'abord ci suñu biir di ko dugal ci suñu bopp njaboot fi ñu toll nii ku ñu taseel fexee def loolu ci suñu te dara duñ ci gënuñu cee mën a dimbali nag lu duñu jaare ko ci média xam naa su fekkee ne tënk naa ma delloo leen kàddu gu beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi jërëjëf sëñ Saliou yaakaar naa li duuf ci nag wi xejul ci li la wolof di wax am na solo gis nañu sax lu des la dana ci dellusiwaat ndax
digoon nañ ko mbokk yi te dina ci ñëwaat te loolu day dugg ci wàllu média ak jamono mooy ñaari xasida yu nga xam ne jàpp naa ci ba léegi muy ilhamu salaam ak laysal birru yaakaar naa loolu faw ñu ñëw ndax dana gën a renforcer te tomb bi nga xam ne moom lañ dugg kon mbokk yi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen jéggulu di leen nuyu di leen siyaare di sant itam loolu nag Serigne Saliou Sow ci jekk gi mu jekk ci indi xam-xam bu rëy bi nga xam ne indi na leen ko ci jotaay bi di maktabatu Cheikhul Khadim ñu da leen dox dig daje beneen yoon di leen xamal dina ñëwaat ak moom continuer tomb bi ñu tàmbali waaye duggaat ci yeneen tomb asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu